am na bis boo xam ne bii daa jékki-jékki ku ci ne lim am ne ma ku ci ne na andi téereb xasida ci dara ku ne daal di jël benn am ñoo xam ne yëriñu ci dara gis ku génn mu daal di daw mu daal di am ci ñoo xam ne gis ku dogale kenn daal di sëq ci lim am daal di nga bëgg sëñ bi ne di ko xool moom yàgg moom sëñ bi ne waaw sama xasida yi lu ngeen ci doyal ni and yéen a gis alxuraan ngi ni di benn téere te maa ngi ko amati ko lim ci fuñ toll liñ ci bind liñ nga xam ne loolu rek seen liggéey nekk ci kër gi di bind alxuraan la muy jënd ci mool boobu am ay dañuy topp léeg-léeg dañuy topp marché yi léeg-léeg mu yónnee Égypte wala réew arab yi lu fay waxuma la téere alxuraan waaye luy wax ci téere alxuraan ak sunna bu na jënd lépp li jënd nga xam ne ci ay conteneur lañ koy def indi buñ jógee mu fay lépp loolu nag maa tax nar yi ko daa yónni sax ay naral daa yónni ñi dugg dem dund waaye moom lii moom mosuñu ko gis ba addina soog la lu tax lii mu ci bind lii mu jënd nii ci téere yi yoo xam ne am nga leen ba noppi di ko loolu la ko tax di def moo ko xam ay ëppant taxawaayu taalibe yi ci bis bi mu jeexalee foofu lu mu war a doon xanaa bésu gàmm tansi ma wuliduhu muhassam salli wa sallam ala man hasa mawlid li xayrina sabil xira wala taqabbal ma wuliduhu muhassam mubarakun muhtaram tansimuhu yanhatimu ala sabil taqaddum tansimuhu bi sunnati yaqudna lil jannati bi ziyadun minnati liman fa ma yansam daal di rek ku magal guddi gi lu jëntu ne bi ba fa laa yoxa soo xalaat kenn du ko esa bu ëllëg kon nag war maa la guddi gi te màggal ko loo mën foo yansam ne xëy ba fakk sayidin sayida badran ba xëy wax mi ku ko mokkal yaa ngi mel ne ku yaa ngi mel ne ku yaa ngi yem ña xeex fekk ñi doon xeex ba dara yéen yem Badara nga xam ne bu ñu dee wax lislaam moo tax rafa ahlu badrinil islam gi mu wax nga tax ñu ne lislaam màggal guddi gi man dana daal di yéegal foofu fi tasum foo yi si wa kullu man anfaqa fi mawlidin musarrafin maalan bi xayri sarafi wala bi xaddi dirhami nee na ku ci anfaqa ku ci dundule mooy fere ci la infaq mo baat boobu lay firi ci guddi gàmmo gi alal te jublu ci ak yàq nga xam ne maanaam positif la ci àndal rek la jublu wala bi xaddi doonte ab dërëm la doonte lu toll ni dërëm la kooku na xam ne am na tuufu mooy am lam doon wut loolu la nekk tuufu na ci nanga su fekkee bi maa ngi diimul bu sara ci loo xam ne tey sax luy saxal mbégam addina ak alaxira du kenn du mooy saxal wala yu laa xel dara yow mu ci may du daje dara ci ay lor yomal ba nga yomal ci may ba ñuy dajale xeet yëpp mu yomal xam daara lu mu fay dajale lu ko neexut du am wala lu koy lor fa man tax man xëy liman la xat xara mu bëjjalan faxa ba xayrat aliman mu ne koo xam ne kii waaye defar nga ci aw ñam di ko jox indi
kuy jàng ci kuy màggal guddi gi nga fa muy nekk di jàng ngay togg ak ñoom di joxo mu bëjjee la nee na ku bëgg ak màggal ko rek nga ci jublu faxa ba xayraati anam xam ne wër ni dañ ci nga mbooleem yiw yi nga xam ne seen itte kawe ni lool ci jëm ci yàlla lañ ci amoon am laala may na la ko waman xalaat sëñ xaraa moo la tabarrukan fasa yaran nu mu waxoo bil fa daxam mu ne ndox mi ñi jànge fi ñu dajale ngir dafa jàng xasida yi nga xam ne yi ñuy gàmmoo ku ko jàng ci dara moo xam ci kër la moo xam te ngir jublu ci ak barkeel na muy dolli ko moom la looy teg si bët la ci dara ji yonent bi ko waral loolu moom boo ko tefli ko maa gis ku jàng ba àggal nga ne ko tefli ma ko fii moo def loolu foo ko def rek na muy dolli ko na muy gaawee moom looy teg si bët la wayen xalaa mayen xori mawludu xëy fasru bil mu tax yëkk fukkay dal mu ne bu fekkee ci am ndox jàng nañ téere yi ñuy gàmmoo tefli ko ci naan ci ndox moom day fekk pexey iblis yëpp almarxam mooy iblis laaxu la ci teg ba fa mu bind boog iblis yunawwirul xalba sarab min saalikal maa bil mujab mu ne te naan ca ndox moo xam ne njàngoom yéen doon jàng ci kamo moom lañ ci def li day leeral ab xol ci daraja yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wal xalba yuhyi doona mu ne day dundal ab xol itam rawat na ci bis bu nga xamante ne xol yëpp dañuy def wax dañ ciy àgg daanaa loo xam ne ayib du ci am du ci ayibal dara waa tey day tax xol bi aaru ji ak texeet loolu daa mel ni bés bi ngëneel kese la ihyaa mawlidil basiir déglu rek mu ni dundal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxmel yàlla wadduwér day aar sa njaboot aar sa kër aar la yow ci sa bopp fii sa on li tudóor day saafara ab xol ak yaram ak sa lépp waaw faafa gën di ruqe moo tax la fa boo defa faafa lay tàmbale waaw fii sa on li kulli hadin tamit moo ku jub koo xam ne kii mi ngi koy askanoon mooy koo xam ne kii mi ngi koy def sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ci bay du mu ci jël yow badri man sa xayra wala mu fahimi فكل ما أنفق بمرجم على بخير وياسم ولد بخير إنه لقد ترى من سأل مولد بس ku màggal ji guddi ñeneen tamit yaa ngi mel ni ko xam ne kii fekk ne xareb yi Xunayn te muñ waye mu badrin xeexu bisu badar ko moom li woon na ko fee delluwaat na ci benn barab bi des ni
yaa ngi mel ni ku fekke Badar te bokk ci ñi nga xam ne te muñ boole ci nga xam ne moom loolu lañ ci santaane man Seydi Hasan Limaamu def was war ku fa toog loolu yonent bi digal ku taxaw ci jàkkaarloom noonu yi ngir yàlla muñ ba affaire boo jógee moo xam dañ la rey moo xam buñ la reyee àjjana nga fa ngay yendu ji bu dee bëccëg bu dee guddi fa ngay fanaan léegi nag wa yawma badrin wa nasr xayran wala mu fahim lu waay xam moo la ko xamal kaman xadar yema xone waaw woyen kaman xadar bu ko magal mu ngi mel ne ku teel xone ni wa sabar wa yema badrin wa nasr def ko fekk bu napp te dimbali yonent bi nga xam ne moom fa jàppale yonent bi di ko xeexle moo tax nga wala bu tëgg nag ne li moo li del moxtaari sirrun yuktamu is sawnuhu anil wara yan xatimu lu mu ci mën a wax itam am na ci loo xam ne li mu mëneesu ko ndax nee na am na secret bu ci nekk boo xam ne bii des koy nëbbu faaw waaye kenn du ko ci màggal guddi Gàmmu ndax li ko waral mooy ñoŋal ko wëlif mbindeef yi maanaam ñëpp nëbbu leen ko ba duñ ko xam day lu war